waa dëgg la waxtaan wi de foofu la mais du problème mu Thione Seck ak imam Kanté non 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 du problème mu Thione Seck ak imam yi déedéet Thione Seck problème am weesu na mooy faux billet yi ñu ko fi doon toppee barki démb loolu kenn waxatu ci pare na ci problème bi problème mu Wally Seck la Wally Seck moo def yëfu góor jigéen ñu ne ko góor jigéen nga mais Thione Seck dafa mal placé pour layal ko Wally mi ngi dund tukkiwul deewul mi ngi fii Sénégal di dund def yëfu góor jigéen ñu ne ko góor jigéen nga Thione Seck di tëb di dal mais lan lay tëb di dal moom moo def yëfu góor jigéen ñu ne ko góor jigéen nga artistes yi bëri nañ fi nit ñi dal nañ fi ci kaw artiste bu ne mais traité nit góor jigéen moom lañ ko fi mës a def parce que moo ko def moo fi sol ay mbubu jigéen moo fi sol ay dàllu jigéen moo fi sol ay t-shirtu góor jigéen moo fi sol ay dentelle moo fi takk ay caq ay chaîne or mais yëpp góor jigéen yooyu mu dajale def ko ñu ne ko góor jigéen nga mais moom tontuwul Thione Seck mënul tontu ci palaasam Wally lu tax ñëwul ci conférence de presse caaxaan bii ngeen di ko def di bëlëf nit ñi parce que xam na ne mënul jàkkaarloog presse bi Wally juumul li muy sol moo ko tey moo ko xalaat mu neex ko mu di ko def xam na ko promotion góor jigéen lay def kooku bu ko nit ñi xamul ba léegi dootuñu ko xam sénégalais yi bu ñu xamul ne Wally promotion góor jigéen lay def dootuñu ko xamati seen conférence de presse bi ay caaxaan la li ci gën a garaaw nag mooy li Thione Seck wax nee na góor jigéen ñi dañ koy jox xaalis muy jël ba pare naan man bugguma góor jigéen juruma góor jigéen waaye yow yaa avoué yow yaa ne da nga góor jigéen ñi dañ lay jox xaalis ngay jël mais kuy lekk xaalisu góor jigéen bis boo juree góor jigéen warulaa metti gis nga nit ñi duñu ay dof man bugguma góor jigéen du ma fréquenté góor jigéen mais ñi ngi may jox seen xaalis ma di ko jël mais loolu mooy ñan wax day leer mbaanu bako góor jigéen boo ko buggul waroo bëgg daraam mi xam ne kii góor jigéen la di jëfandikoo yëfu góor jigéen nga tëggal ko soirée muy jël xaalisam di la jox nga di ko lekk te naan man bugguma góor jigéen loolu ay caaxaan la ku ngeen di nax dara gënuma ci metti nga toog ci kanam foofu indi ay paa yoo xam ne paa jéen mii est-ce que nit ñi xam nañ ko c'est-à-dire sénégalais yi foog ñu xam paa jéen mii mooy kan paa jéen mii moo jógee rëbës barki démb tëdd fa ay weer ci wàllu escroquerie lañ ko jàpp ci wàllu xaalis tëdd na rëbës ay weer ngir problème mu xaalis Thione Seck génnee kaso bari ci démb ak ay faux billets problème mu xaalis ñu ñëw fa daje ñu naan ñëw si yéen kay imam Kanté defu leen nawle sénégalais yi dañuy yeewu ñii toog fii ci conférence de presse bi di wax dañuy caaxaan Wally Seck waxul xam na li mu def Thione Seck day bëlëfi nit ñi xam na ne doomam nekkul ci dëgg te mënu koo wax dëgg moom moo tax mu ne fii di bëlëf nit ñi naan day woo ay représentant wu imam ñu ñëw di jégalu te imam Kanté yabalu leen ñoom ñoo def seeni dil teg ko naa nooy kii mooy représenté imam yi ñoo ngi jégalu yéen kan ngeen mën a représenté ñii kër sax mënuñu koo jiite yàlla tere jàkk ñii ay kayma lañu duñu waxal diini mukk duñu waxal valeur kenn yónni wu leen problème mu xaalis moo leen indi heure bu ñu amee problème mu xaalis lay doon kon bu ñu fontoo nit ñi di ñu nax jéen mii wax naa leen ko léegi ngir yàlla bu leen ci yàq deru imaam yi jéen du imaam fu nu gis xaalis rek jàpp nañ ne medd dee na ñu ñëw taxaw fa di sëx-sëxi dara gënuma metti nag ñu wax ca lu dul dëgg fenal yonti yàlla Muhammad lu garaaw la nu fenal yonent sallallahu alayhi wa sallam naan yonent moo ne ku dul mer mbaam nga kuy mer te doo bàyyi mbaama la gën loolu fu ko yonent bi wax ban xadis moo génne en tout cas du ko wax de ban xadis a ko génn waaye yonent mus ko wax te yonent nee na man kadaba alayya falyatabawwa maqaadahu min an naar képp ku ma fenal daajal ba nga toog safara nga jëm yonent képp ku ko fenal safara nga jëm ñu toog foofu bëgg lu neex Thione Seck ak doomam di fenal yonent naan yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dul mer mbaam nga loolu fu ko yonent wax kuy mer te doo bàyyi mbaama la gën loolu fu ko yonent wax mais loolu du ñu rus sax seeni doom ak seeni sët di leen déglu ñuy wax lu dul dëgg ci ñoo xam ne dañu taxaw di def promotion wu góor jigéen waroon a taxaw jéggulu Sénégal yi jéggulu jullit yi jéggulu askan bi yépp ñu taxaw ngeen albati ko ñëw sukk foofu di ñàkk fayda naan da ngeen leen di jéggulu yéen a waye di wallahi xam ngeen ne gàcceel ngeen l'islam gàcceel ngeen penc mi gàcceel ngeen valeur waaye deelu mat a sóoraale la bàyyi leen xel ne alal ji tax ngeen di ngëf di daw ci ginnaaw ñii di defal promotion góor jigéen yéen lii ngeen def toroxal ngeen seen famille ba abadan toroxal ngeen seenu der yàqu na ba abadan te yéen ñi ku gis seen jëmm yi ngeen toog xam ne yéen mënu leen a représenté sax ay bàyyi ma rawatina ay doomu aadama xel xalaatu ko ku gis seen kanam yi xam ne jànguñu xamuñu sax aaya bu yegg wala xadis mënuñu koo wax Thione Seck ñooñu toog sa kër représenté wuñ benn imam déjà imam Kanté tontu na la
nee na moom jéggaluwul tey jéggaluwul suba la mu waxoon tey la ko gën a wax dem leen fu leen neex te bu ngeen demoon tribunal xam ngeen ko wallahi addina yëpp dinañ xam ni jubu leen loolu dafa leer bàyyi leen seen caaxaan yi promotion góor jigéen la Wally di def loolu kenn mënu koo dindi da koo jëf àddina yëpp di ko gis Matar Gueye bu Jamra ñi mu jaaxal mooy ñi ko jàppee nit ku am valeur jàppee ne li muy xeex lu dëggu la ci moom day matt di ëf gëmul li muy woote c'est pas première fois mu def nii loolu na ko nit ñi xam yi ñuy def nii baaxul ci yàq der rek la jëngu moom moo njëkk a taxaw ne Wally Seck lii muy def nii promotion wu góor jigéen demaat dikkaat ci suuf ñëw na ko boo bëggee sax ma yoral la sa communication foo nar a demati nga woo ma xool ba xam nan la ñuy demee ak yooyu Sénégal yi yeewu leen Jamra bu ko nit ñi nawee jox ko benn gëdd Abdou Latif Guèye tax gàcceel ngeen Abdou Latif nitu valeur la woon nitu diine la nit ku dëggu la mu daan xeex da koo gëm lii ngeen def barki démb kër Thione Seck lu ñaaw la te dara taxul ngeen def ko lu dul bëgg buzz ak bëgg xaalis waaye xaalis boobu du ngeen ko yóbbaale biir bàmmeel am leen jom addina bi li fi nekk nit ñi mënuñu koo jeexal gore leen